mbokk internet di ziar naa leen bàyyi yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xam ne histoire bu xaw a daw yaram la te triste lii nii benn xale bu jigéen la xale bu jigéen bi nee na moom depuis bi yàlla defee mu am 7 ans maanaam juróom-ñaari at ba léegi nee na mi ngi dund li nga xamante ne moo di ay jafe-jafe dund boo xamante ne dund bu metti la ndax nee na dañ ko jëloon may ko benn bàjjanam mais bi nga xamee ne may nañ ko bàjjanam bi nee na nag mu daal di fay daj li nga xam ne loolu la mburu di daj ci taal nee na yàlla def mu nekk fa ba sax coono gi nga xam ne daj na ko kër bàjjanam dafa dem ba forger ko ba nga xam ne wax dëgg fa yàlla moom dara mënatu koo metti ci àddina ndax tellement que dafa yàgg dund lu metti depuis ba mu amee 7 ans kër bàjjanam nee na mu nekk fa ba ay jëmmi jamono yàlla def mu daal di ñibbi kër papaam nee na nag bi nga xamee ne ñibbi na kër papaam aussi mu fekk fa ay tantaam yoo xamante ne ay jabaru papaam lañu mais nee na ñooñu tamit wax dëgg fa yàlla sonal ko mais nag yàlla daal di koy suturaal mu daal di tenir ndax nag depuis ba mu amee 7 ans la commencé dund lu metti ca kër bàjjanam bi nga xamante ne fa la ko papaam maye woon ba tax na bi nga xamee ne it dem na kër papaam ay tantaam it sonal ko wax dëgg fa yàlla nee na mu daal di koy tenir di ko muñ ba dangaa xam ne sax dafa dem ba dafa mel ni moom dara du ko metti malgré lu metti li nga xamante ne loolu lañ koy def nee na nag mu seetlu depuis bi nga xamee ne mu nekk xale doon dund ay jafe-jafe yooyu ba suñu jooni yàlla tey muy waxee ñun musul dund bànneex ci àddinaam nee na après bi mu nekkee kër papaam bi dund fa lu metti ba yàlla daal di koy dimbali mu daal di am boroom kër nee na bi nga xamee ne am na boroom kër nee na mu nekk ak jëkkëram boobu ñoom ñaar ñuy sëy ba yàlla def yàlla weddi sëy boobu ñoom ñaar ñu daal di divorcé mais nee na mbokk internet yi bi nga xamee ne tàkkalikoo naag waa ji toogaat na 21 ans maanaam ñaar fukki at ak benn te amaatul jëkkër maanaam déggul sax ku ko wax ne ko dama laa bëgg ci koo xam ne divorcé na lu tolloo ko ñaar fukki at ak benn mu ne ko cey ñu naan kafe nee na bi nga xamee ne divorcé na ñaar fukki at ak benn déggul sax ku ko ne dama laa bëgg nee na nag fu nekk mu dem fa ñaanlu ñenn ñi naan ko rab la ñi naan ko liggéey la ñi naan ko yàq la mais nag nee na yàlla def mu ci faj di ci jóg ndànk-ndànk di sangatu lu nekk mu dugg ci ba yàlla daal di koy dimbali nee na mu xamante ak benn waay nee na bi mu xamanteeg waajooju mi ngi ko fekkoon nag jamono yooyu muy liggéey mais nee na waaji moom liggéeyul woon moom ci boppam moo doon jàppale waaji di ko génn ci situation mais nee na nag bu dee dëgg rek a neex yàlla mook waaji mbëggeel gu sincère lañ doon dund malgré waaji liggéeyul woon mu ko doon jàppale nee na nag ci kaw loolu ñuy dund lu sincère ñu dem ba ay jamono nee na waaji daal di koy demander mariage nee na après mook waaji ñu daal di marié nee na bi nga xamee ne mook waaji marié nañu continuer di sëy seen sëy di sëy ba mu yàgg nee na bar wala tolloog 1 an de mariage nee na yaayu xale bu góor bi jékki-jékki rek takk taxawal xale bu góor bi ni ko sa jabar ji dinga ko fase par A ou par B nee na donte xale bu góor bi na neexal na def na lu ne mais yaay ji daal taxawu xale bu góor bi rek ne ko faseel sa jabar nee na nag moom ndaw si amu ci lu dul toog benn jour rek ba jëkkër ji daal di koy wooni ko léegi daal comme nii la demee may naa la sa baat nee na nag bi nga xamee ne jëkkër ji woo na ko ne ko may naa la sa baat nee na nag mu daat ci am mbetteel ndax nag wax dëgg fa yàlla ñoom ñaar génn nañu génn bu neex te xale bu góor bi it wonoon na ko sincérité musu koo fen ba ni yàlla def xale bu góor bi takku ko dara musul ñaaw seen diggante mais daal ni ko yaay ji takk taxawalee naan ko fase ko ba xale bu góor bi daal di maar woo ko may ko baatam nee na nag wax dëgg fa yàlla affaire bi def ko déception bu méttee waaye nee na li ko gën a yéem sax du question déception boobu nga xam ne moom la ko xale bu góor bi def li ko yéem moom ndaw si ba yéem ko mooy après bi mu jógee ci loolu ndeysaan yaakaar na xëy na sax dina dundaat leneen lu xaw a tane nee na naka ci la ko yàlla nattoo benn feebar boo xam ne nee na mbokku internet di feebar bi ci boppam moo yéeme te it feebar bi nekk na genre feebar boo xamante ne su ko expliquer nit ñi duñu comprendre ndax moom ci boppam mënul xam feebar bi ban xeetu feebar la ba tax na yéen sax bu ngeen ko dégloo di ngeen waaru ci feebar bi nga xamante ne moom moo ko dal
ndax nee na moom ci boppam dafa sentir ne tànkam yi ñamewul a génn teg tànkam ci biti te solul kawas ndax nee na bu solul kawas tànk yi dafay daldi tàng jër ba mel ni loo xamante ne ay safara ñoo nekk ci tànk yi nee na bu jógee ci loolu nee na tànk yi day jékki-jékki di mel ni luy wàccu maanaam di gëkk nee na bu tànk yi gëkkee day sentir lu mel ni ay bul ñooy génnee ci tànk yi di wadd ci karo yi mais nee na su sëggee du gis dara te tànk bi day mel ni lu ubbeeku di mel ni luy wàccu ay bul mais su siggee ba xool karo yi te nee na day dégg ni affaire yi di dalee ci karo yi mais nee na bu sëggee du gis dara nee na beneen bi aussi parfois tànk yi mel ni ay filifeer lañu ràbb ci tànk bi nee na bu melee ni ay filifeer lañu ràbb ci tànk bi nee na ba mu yàgg filifeer yi mel ni lu tas mu koy sentir nee na ba pare mel ni luy génn nee na bu génnee aussi day sentir ni muy waddee ci karo yi mais nee na moom bu sëggee du daal di gis dara nee na parfois affaire yi day mel ni ay per yi di wadd muy dégg ni per yi ni muy waddee ci karo yi di génnee ci tànk bi mais nee na bu sëggee aussi du daal di gis dara nee na nag bi nga xamee ne tànk bi commencé na di ko def noonu nee na mu commencé dugg di faju fu nekk mu dem fa sëriñoo sëriñ mu dem fa fépp fu mu xalaane rek am na yaakaar pour mën faa faju nee na mu daal di fay jubal waaye nee na bu demee du gis dara dañ koy faja faj ba sonn ba mujj gi sax dañ koy daal di bàyyi mais daal du faju du am daal résultat bi nga xam ne moom moo ko taxoon a jóg dem faju ji nee na nag mu dëkkee noonu chaque instant tànk bi noonu lay def nee na dem naa dema dem sax ba tànk bi ci boppam day mel ni des fois benn jaan moo tëdd diggante poojam bi ba jàpp baaraamu sankaleng bi nee na day sentir jaan bi ni muy wallaxee di wallaxi ci biir tànk bi mel ni luy génn nee na te bu melee ni luy génn day sentir ne mi ngi génn mais bu sëggee aussi du gis dara te nee na wax dëgg fa yàlla li muy sentir ci diggante pooj bi ba jàpp baaraamu sankaleng bi formu jaan la ko jox ci biir tànk bi te day nekk foofu di wëndeelu di wallaxi di mel ni luy génn mais su bëggee génn day jékki-jékki waat taxaw wala moom mu sentir ne mi ngi génn mais bu sëggee du gis dara nee na nag mu dëkkee noonu pendant des années du nelaw guddi du nelaw bëccëg noonu la ko feebar bi daal di dikkee nee na aussi parfois mu tëdd bu tëddee di sentir ne am na luy bëgg a génn ci tànk bi mais nee na dafay daal di sentir mel ni benn loxo maanaam benn baaraam boo xam ne day kar li bëgg a génn ci biir tànk bi di ko buuxaat pour na duggaat bañ a génn te nee na su fekkee ne moom dafa sentir ne affaire bi di génn affaire bi nu muy gën di génnee ngay sentir fi affaire bi di romb foofu di oyof mais su demee bay bëgg a génn rek nee na day sentir parfois lu mel ni ay baaraam di kar affaire bi di ko puusaat di ko gën a dugal pour mu bañ a génn ko soxna si loolu metti na de ndeysaan nee na li gën a yéeme ci feebar bi mooy feebar bi kenn mënul gëm ne am na lu ko dal ndax tellement que bu toogee ak nit sax di expliquer situation bi nga xam ne moo ko arrivé nee na day nekk loo xam ne lu nakkaree comprendre te moom effectivement moom mi koy dund xam na ne li muy expliquer nii loolu lay sentir ci biir ay yaramam nee na nag tout le temps dangay sentir muy génn tànk bi di oyof mais des fois dañ koy delloo affaire bi di ko sonalaat te nee na li ko yéem mooy per yi wala li nga xam ne moo di filifeer yi wala parfois mu mel ni ay caas su bëggee génn moom day sentir ne mi ngi génn mais nee na bu sëggee moom daal du daal di gis dara nee na nag parfois affaire bi da koy dikkal 8 heures du matin la koy attaqué su ko attaqué 8 heures du matin ba li nga xamante ne moo di 5 heures du matin affaire bi du arrêté maanaam da koy continuer journée bi yëpp affaire bi du arrêté du nelaw guddi du nelaw bëccëg nee na nag mbokku internet yi moom ku ko xamoon démb xam ko tey boo ko gisee di nga xamante ne vraiment feebar bi sonal na ko ndax nee na moom jëmmam ci boppam nekk na nit ku jekkoon ba profil bi nga xam ne moom la affiché ci WhatsApp am moom la mais tey ñun ñi nga xam ne ñun la envoyé histoire bu ñu waaxu woon ba gis ko ak gis photo bi nga xamante ne moo nekk ci profilam dañ naan lii du moom tellement que ndax ni ko feebar bi sonalee nee na te feebar bi avant mu koy dikkee noonu tëral na ko 2 at ci kaw lal tëral na ko 2 at yoo xamante ne moom ci wàllu boppam wàccul woon kaw lal bi ba ni nga xamee ne tane na nag affaire bi doo ko dikkee lu ni mel nee na vraiment sonn na ndax nag pépp fu mu dem rek
ay rab la lañ koy wax, ñi naan ko ay def-def la, ñi naan ko ay dañ laa yàq ak ñi di ko wax yenn wax yi, mais nee na ñàkk na ci xaalisam. nee na li ko gën a metti nag ci li nga xam ne moo di feebar bi mooy doon na liggéey mais actuellement ni mënatul a liggéey. ndax lu tax mënatul a liggéey, feebar bi moo ko teree liggéey ba tax na yoratul 15 ba des fois daal la ko yàlla di may weccet, su ko mayee weccet boobu bugg ci dara lu dul a dem a faju ji, mais su delee weccet boobu dem faju ji affaire bi du ko daldi njëriñ dara. nee na tamit feebar bi nekk na loo xamante ne amul kenn kum ko partagel, ndax tellement que moom dafa nekk nit koo xam ne dafa wéet ci feebar bi. kenn nanguutu koo jege pour waxtaan ak moom ba mu mun laa partager li ko dal, ñëpp dañ koo seetaan mu wéet a wéet trop ci feebar bi. nee na it des fois nit ñëw dik ko xaalis wala ne ko dinaa ñëw a jàppale la nga faju, mais nee na day toog xaar mbokku internet yi ba sonn du gis kenn ku ko faj. nee na changement bi am ci moom nag wax dëgg fa yàlla dafa dépassé les bornes, ku ko gis démb gis ko tey xam ne feebar bi sonal na ko trop. nee na nag yàlla dimbali na ko kàddoom bu waxee da ngay jàpp ne dara jotu ko, waaye soo ko tiimee nga xam ne kii feebar na te it feebar bi nekk na loo xam ne lu naqaree expliquer la, ndax moom rek moo koy sentir ci biir yaramam, ndax ay jaan yuy dox ci biir tànkam bi jàppoo ko ci li nga xam ne moo di pooj bi ba ci baaraamu sànkaleng bi lay sentir, ay lu mel ni ay baaraam di puusaat li bëgg a génn di ko dugalaat, loolu lay sentir ci yaramam, du nelaw guddi du nelaw bëccëg. beneen bi aussi nee na fu mu toll day faxasu, ndax dégg naa benn bruit bu muy def. nee na nag faxasu boobu muy def mi ngi vocal sax mais mi ngi continuer di faxasu ba bruit bi di feeñ ci vocal yi. nee na su ko arrêté affaire bi day yéeg, su yéegee day yéeg a yéeg ba ci digg boob bi, te bu yéegee ci digg boob bi loolu da koy sonal ba tax na nag chaque instant fu mu toll day faxasu, faaw mu faxasu balaa affaire bi di continuer di yéeg ci digg boob bi. nee na nag faxasu yi da ciy boole di tari salaatu alal nabi di tudd yàlla, ndax bu ko defee affaire bi mel ni luy wàcc. nee na nag seetlu na saa yu tuddee yàlla daa di wax li nga xam ne moo di salaatu alal nabi, nee na day gis ne affaire bi day wàcc, day calmé wu. mais nee na daal su xawee bàyyi tuuti rek, ndax tamit nit la parfois mu sonn rek nga daal di gis ne affaire bi mi ngi continuer di yéegaat. nee na nag sonn na ba fu sonn yam, fu mu xalaata faju bu demee ay calmant lañ koy jox, xaalis bu mu dajale ba yaakaar ne noonu la dem faju ji mbokku internet di nee na daal du gis benn résultat, du am dara loo xam ne dina ko satisfaire, ba tax na affaire bi daal yàq na li nga xam ne moo di àddinaam. nee na nag ku gëm ndogalu suñu boroom la, xam na ne lii destin wu suñu boroom la. naam ko ba mu juddoo ba tey ba am juróom-ñaari at ci ay tolof la nekk, mu dem ba màgg ba yaakaar ne kenn dootu ko teg coono ndax léegi màgg na, mais it gis ngeen li nga xam ne moo ko dal mooy nattu bi wàcc ci moom, daa di koy def benn feebar boo xamante ne ay sentir ay bul yuy génnee ci tànkam ak ay per ak ay caas, wala parfois mu sentir ay jaan yuy dox ci yaramam. mbokku internet di nag nee na wéet gi mu wéet moo tax mu indi ko émission nettali pour képp koo xam ne rek mun nga kaa jàppale boole kook sëriñ bu baax bu ko faj, ndax wax dëgg fa yàlla sonn na, li muy dund metti na. nit doomu aadama boo xam ne doo nelaw guddi doo nelaw bëccëg nekk di souffrir tout le temps, loolu dafa metti ba it te gisul kenn ku ko jege, wéet na wéetaay goo xam ne ci feebaram bi moo gën a tax mu indi ko émission nettali pour ngeen jàppale ko. bu fekkee ne xam ngeen sëriñ bu aay ngeen dimbali ko rek, sëriñ bi ngeen boole ko moom mu daal di koy faj ngir jëmmi rasulilaay, ndax nag sonn na torop. beneen bi aussi mu wax ne actuellement nii lenn rek mooy wéetalam muy émission nettali, comme dafa wéet amul kenn ku mu waxal, amul kenn ku mu partager ndax feebar bi nga xam ne moom moo ko dal. émission nettali daal la jël daal di koy wéttalikoo fu mu toll rek di ko seetaan ngir mën a fàtte situation bi nga xam ne moom lay dund. ay ca soxna si di la wax rek massa, yàlla na yàlla saafara, yàlla baax na, yàlla mi la teg nattu bi ak comme ni nga ko waxee gëm nga ne yàlla, gëm nga ne lii sa destin la, mais nag yàlla mi nga xam ne moom mi ngi gis lépp, bu ko soobee léegi incha allah mu daal di lay teggi nattu bi ba mayaat la boroom kër. loo gis nag nattu la, bu waree jeex rek dina jeex incha allah. yàlla na yàlla saafara bu baax a baax. ay ci mbokk internet di ku am loo xam ne mun nga koo jàppale ndaw si, waaye feebaru ndaw si aussi bu ngeen ci amee xam-xam
ngeen jàppale ko ci bu baax a baax ndax nag feebar boo xam ne dangay sentir lu mel ni ay jaan di dox ci say tànk ay bul di waddee ci say tànk ngay dégg ni muy waddee te boo sëggee doo gis dara li soxna si wax dëgg la feebar mu naqaree expliquer la te feebar la boo xam ne peut-être yow mi mu dal rek yaa mën a comprendre lu la dal mais nit ñi da leen di jaaxal ndax sax wax na ko ci commencement bi nee na feebar bi xam naa su ma leen ko expliquer di ngeen waaru ndax feebar bi ci boppam moo daal di compliqué muy sàkku nag internet yi bu ngeen amee sëriñ bu ngeen ko booleel wala feebar bi muy ngeen musoon a gis ku mu dal ngeen mun ko cee jox solution ngeen daal di ko ci jàppale ndax nag ndaw si nee na sonn na ay ca di la masaw bu baax a baax yàlla na yàlla teggi nattu ci kàttanam ak mbaaxam àddina nag mi ngi nii ndeysaan nit ñi de boo feebaree wala dara dal la moom ñi nga ciy gis ñu gore di ñëw di la nemmeeku c'est très rare mais nag yàlla baax na continuer gëm yàlla gi nga gëm yàlla moom rek moo fi ne moom rek moo la mën a faj moo la mën a génne ci situation yi nga nekk waaye it du doom bu aadama ñi nga xam ne aussi nit day feebar ñuy ñëw di ko yaakaarloo tamit war nañ koo bàyyi su fekkee ne nit ki danga koy dimbali nga dimbali ko boo ko dimbaliwul bul ko yaakaarloo xam nga koo xam ne danaan liggéey mënatul a liggéey ndax feebar bi ko dal yow nga ñëw naan ko dinaa la defal lii mu jël yaakaaram teg ci ba pare dootu la gis dootu la génn Sénégal tamit nañu bàyyi yooyu des fois waxtaan day neex rek gaa yi di dige te li ñuy dige yépp duñ ko def rawatina nag nga koy dig koo xam ne actuellement nii xam nga ne mënalul boppam dara dafa feebar soxna si massa yàlla na la yàlla teggi nattu di la massaw bu baax a baax ay ca mi ngi noonu di jaajëfal Aline Sey moo nekkoon ci caméra bi di nuyu bu baax a baax soxna Ngom depuis Diourbel soxna maa la raw foofu je t'aime aussi je t'aime moi aussi di la jaajëfal bu baax a baax di nuyu waa Diourbel ak képp koo xam ne rek yaa ngi fa safoo lii di émission nettali di leen remercier bu baax a baax ci treize yi waaye gis ngeen ki ne ma soxna Faatu mooy soxna Ngom nee nga mosoo maa gis ma léttu pourtant damay léttu sax de xam naa létt yi ñoo ma gën a neex rek moo tax ma daal di koy bàyyi nii mais damay léttu ba pare après jël létt yi di ci teg périg mais bii moom dama koo xool mu neex ma ne duma ci teg périg yaa ma gën a xam ay ca mi ngi noonu mais nag comme loolu ngeen wax à partir d'aujourd'hui dinaa commencer di léttu xam nga périg gi rek moo tax da ngay ñëw rek këppoo dem moo tax ñuy sàggane létt yi mais léttu karaw comme ni ngeen ko waxee dara daa ko di leen remercier yu baax a baax ci complément yi ngeen def ci létt yi merci beaucoup mbokku internet di leen jaajëfal bu baax a baax ngeen jàppale ndaw si ngeen amee sëriñ boo xam ne mun na koo faj rek ngeen jàppale ko ci bu baax a baax mu daal di koy faj ndax nag li ko dal am metti na ay ca di nuyu Aline Sey nuyu suñu DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yépp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café Boss Naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79